jéego yi am solo yi nga xam ne nguur gi yëkkati na ko ci wàllu yoon yi wàllu wér-gi-yaram wàllu ndox ak yeneen yoo xam ne askan wi dañ koy ittewoo bu fekkente ni ñu ngi koy def ci dëkk yu bëri yeggagul ci fiñ naan Boutkoufara nekk ci arrondissement bu Diankémahan département bu Goudiri di nga gis yoon nga bëgg dem du mën a sotti ndaxte yoon yi dafay xar ñaar. so tawi neɗɗo ummima ga o sellani o ari ɗo jemma holno ɓennirta ɗo joni en jii lawol ala te eɗen andi développement leydi ko lawol wadde ko ɗum oɗo nokku ɓuuri ɗawede wadde ɗum noon aduna o onon foof oɗon holle tawi ko ni foti waade walla wona ni foti waade ha tengti noon an président de la république monsieur Macky Sall ko an woni e haalanede ɗum ɗo noon ummima ko liggade aɗa jogui ko ligguiɗa e nder arrondissement mo Diankémahan commune mo Boutkoufara. askan wi bëgg nguur gi daat leen a gestu su leen gestoo ci wàllu yoon gestu leen ci wàllu ndox gestu leen ci wàllu courant gestu leen ci wàllu réseau téléphonie mobile ndaxte ñu ngi faree ci frontière. commune Boutkoufara soxla leen dimbale leen ni ñu am yoon fii ci Boutkoufara dans toute la commune bi yëpp moo ngi appel solennel au président de la république ngeen jàppale jigéen ñi ci liggéey ak jeunesse bi tey gis naa fi ay école bi dara baaxu ci hôpital yi mooy loolu dara baaxu ci wax dëgg fa yàlla. waa Béli Wamatake nee nañu ñoom nag seen bërëbu fajukaay biñ ko dalee di tabax ak liggéey si daanaka léegi mu mat fukki atu yàlla liggéey ba dafa taga témbe. bâtiment bi ngeen gis nii ADEL moo ñu ko may depuis en 2006 mu commencé ko tabax 2006 ba léegi bâtiment bi àggagul maa ngi ñaan président de la république Macky Sall mu jàppale ñun waa Béli mu àggale ñu suñu hôpital bi. ci wàllu wér-gi-yaram bu ñu àggalee di ko wax fi nga xam ni moo fare ci Tambacounda itam gis nañ ni hôpital régional daanaka askan wi gis nañ ni jafe-jafe yu tar ñu ngi ko fay dund. jafe-jafe bu njëkk bi mooy suñu hôpital bi il faudrait que ñu relever plateau technique bi ñu indil ñu encore personnel yoo xam ne ay personnel yi qualifié la ñuy doy. ku gis nañu manquement yu bëri yi nga xam ne am na ci biir hôpital régional bu Tambacounda donc soo xoolee tey lu mel ni fibroscopie buñ koy def il faut que nit ñi jóge fii dem ba Kaolack soo demoon tey service d'accueil li ci gën a garaaw mooy benn lal pratiquement moo fa nekk bu urgence amee xoolal état lal bi nu mu mel nawet bu jotee maternité bi nit ñi dañuy accoucher même parfois par terre. donc loolu d'abord ay problèmes yu nga xam ne c'est des problèmes c'est des besoins primaires pour que hôpital bi mën ko jël mais leneen lu ci gën a graaw hôpital bi bu fekkee dañ ko bëgg a def benn industrie benn entreprise il faut que mu conforme ak règles yi mooy lan il faut que ñu am matériel de qualité mais ab aussi benn personnel bu qualifié. beneen bi ci gën a ndaw mooy problème mu insuline Tamba dañuy toog week-end lëmm wala semaine lëmm du ñu am insuline ci biir dëkk bi. donc région bu tel ni Tamba ak politique de santé bi président de la république rek ak milliards yu ñuy dëgg yëpp pour ñun vraiment gàcce la tey ñuy dugg suñu hôpital di gis état bi nga xam ne hôpital bi moom la toll. ci Tambacounda bëgg nañu ñu gestu saxaar si wala raay bi ñu daal di koy matale liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon liggéey boobu ak negé ni si wax nañu ñetti locomotive yegg si na Ndakaaru ci port bi waaye ñëwagul. vraiment yéex na ndax tey bu raay bi développé port sec bu ubbeekoo fii na nga xam ne ni développement Tamba yëpp foofu la jëm. bare na ñoo xam ni ñu ngi ci diwaanu Tambacounda léeg-léeg seen xel dafay jeexi jaaxal lu jëm ci wàllu accident yu bëri yi nga xam ne dafa am ci tali bi. gis nañu ne que fii nii daanaka dafay faral di am ay accident yu bëri. lan moo ko waral bu ñuy dem ñun barki dem ba gis nañu benn camion bu daanu léegi ñu gis nañu tam camion bu fi daanu waral lan moo ko waral. bon merci beaucoup xam nga ci yoonu Tamba Kédougou bi dafa bëri ay virage mais ci virage yi bii moo daanaka ni moo ci gën a métti fii de temps en temps day am accident parce que yoon bi virage bi day gudd kon camion bu ñuy ñëw duñ sooraale loolu te le plus souvent bu ñu ñëwee ba fu ñuy jeexalee virage bi rek dañuy saaraan quoi. ñeneen ñi yëngu ci wàllum tali bi bëgg nguur gi jàppale leen muy waxambaane yi nga xam ne ñoom ñooy dawal Jakarta moto taxi yooyu bu ñu xoolee ay junni la rawatina fii ci commune bu Tambacounda bëgg nañu njiitu réew mi gestu leen wutal leen liggéey yu gën a wóor. ñu jàppale ñu si ñu xool nan la ñuy fexe ba génn si secteur taxi Jakarta bi te en plus bon am na ay risques yoo xamante ni suñu rakk yi nii ñoo ngi bàyyi école di ñëw si taxi bi yaakaar ni tout simplement taxi bee fi nekk alors que c'est pas ça. am na ñoo xam ne ils ont des niveaux de master mais le problème en est que doo am fi ngay jàpp soutien de famille nga munoo toog nii rek
di seetaan ni say morom yi ci loolu lañ jàpp yow amoo fi ngay jàpp tu es obligé de le faire mais Tamba ça ne va pas ici te benn emploi boobu lañ am ñun dañ koy appeler emploi parce que taxi lañ yor. ci Koupantoum itam daanaka jafe-jafe yu bëri am na fa lu jëm ci wàllub courant lu jëm ci wàllub ndox lu jëm ci wàllub yoon lu jëm ci wàllub xëy waxambaane yi ak soxna yi nga xam ne bëgg nañu ñu gunge leen. ñun de lu ñuy joytu président chaque jour mooy formation si wàllu mbay mi ñuy bay nii ñu ko transformé en huile ak pâte d'arachide loolu yi jafe nañ groupement yi bëgg nañ ku leen jàppale si financement. SONES bi amuñ leen luñ liggéey te bëggoon nañ ñu jàppale ñu SONES bi bu mbay mi pare ñi SONES bi am si luñ liggéey loolu soxla woon nañ ko. ci Bakel nag askan wi bëgg nguur gi daal leen a gëstu. donc ci jafe-jafe département de Bakel bu ma ko tënkee ci ñaari volet benn bi ci cadre général bi lépp loo xam ne muy santé waa département de Bakel dañuy am jafe-jafe faju bu ñu waxee ci wàllum yoon naam ñu ngi ne tronçon Bakel Kidira ak Kidira ba Tamba defar nañ ko te président dina ñëw inauguré ko mais département bi du ci arène nationale yi rek la nekk département bi dafa nekk en profondeur dégg nañu dañuy defaraat piste yoo xam ne moo jëlee Gandé bu Baalu mais piste moo fi amoon piste moo fi yàgg am piste yi du def 2 ans mu yàqu ñun goudron lañ laajte ci yoon yooyu. Université du Sénégal oriental soxal askan wi lool lycée technique bi itam ñu daal dafay def ndox soxal askan wi lool waaye itam ba tey ñu wàññi abri provisoire. ci wàllu aada ak cosaan am na ay jéego yu ñu war a seqi ngir gën a mën a soqali lépp lu jëm ci wàllu tourisme ci diwaanu Tambacounda ak Kédougou. li am ba des nag askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ci diwaanu Tambacounda ak Kédougou weddiwuñ ni nguur gi am na ay jéego yoo xam ne seqi na ko yu am solo waaye ba ni ngeen si ginnaaw daanu dajul suuf bëgg nañu daal ñi nga xam ne ñoo ngànk nguur gi gën a gestu fi nga xam ni moo faree penku Sénégal.